إلا سوى نحو الإلهام والموكب ما نفوس كلها بفوتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul jaloorey Bamba ak am di centenaire bi guddig ñaar fukkeel ci tam xarit day la Bamba ñëw fi dëkkam bi lay Touba mu doon bis bu feese yiw Serigne Bamba daa xëy waaje Jurbel ci ak fajar te daa julli jàng alxuraanam ja bay sikar Serigne Bamba daa tëj bunti keesam ya dal di jël lo duy caabi bam des néeg ba muy waaj di xaar ndigal ba buur yàlla yebalee gaa ya koy jël si ànd ñëw Sëriñ Bamba daa dem def si muy boot yu xóot te sew ko dul Moustapha déggul yëgul mbir xamul lu xew ca bootam ya ak xar baax ya Seex Moustapha fi raw Sëriñ Moustapha ñaaxeen la toog yëg dogal bi ñëw mu war ab wataam départ te gaawaay ba raw ngelaw ba muy romb gaawaan nuyu Seex Anta tàggu ko taraangaam ya dañ koo boole ak ndaw mu toppi ko Sëriñ Moustapha ñëw laaj yëngu Bamba kenn xamul du saa yir du baatin moo yoroon boot ya tey dogal Sëriñ Moustapha moo dajji buntam ya dox ba gis Sëriñ Bamba ak dénkaane yàgg buut yëlam ca fas Sëriñ Moustapha daa woo commandant mu ñëw taxaw ñu wax bir ya gouverneur ci mat ak fit te xel ma ñaw Sëriñ Moustapha yëpp gaa ya koy yóbbu bër ya wéy ñu waajal ko Touba dëkk bi mu denc boot yu rëy bu dul woon ñëwug Seex Bamba Touba fu yoon wi jëm dañuy tas njaboot geeg taalube kub dëkkam du am bu dul woon ñëwug Seex Bamba Touba de yoon wi rus ne kon njiit lu ñuy xoolee Sëriñ Bamba duñ ko gis bu dul woon ñëwug Seex Bamba jumaa ji duñ ko am tëral raay bi titre foncier dëkkam bi doy na ndam bu dul woon ñëwug Seex Bamba màggal gi boot yi raw dañuy ñàkk Touba ak Mbàkke wooteem bi duutu law bu dul woon ñëwug Seex Bamba ak xam di kuy taxaw ci doomam yi muy góor ak jigéen mat ñu leen di naw bu dul woon ñëwug Seex Bamba ak xam di yoon wi far xalifaam ba day néew doole saadix ya duñ ko dar bu dul woon ñëwug Seex Bamba Touba de noon yi bég njabootam gi ak seex yeeg dëkkam bi du maase jag bu dul woon ñëwug Seex Bamba ak xam di yoon wi rus ndigal ràpp ru yëppay na sax cër yi maase ras xanaa kon ñëwug Seex Bamba ak xam di doy na ndam manoo rem la jël def cay jaloo rem te duñ ko jam xanaa kon ñëwug Seex Bamba ak xam di sant war Sëriñ Bamba ak Seex Moustapha mii nu sedd cër xanaa kon ñëwug Seex Bamba ak xam di moo jagal sunuy mbir di faj sun aajo kon jar na jox njukkal xanaa kon ñëwug Seex Bamba ak xam di jar na way te waxtaani Seex Bamba ak jalooreem ya jar di roy dañuy berle xasida ak alxuraan sant tey sikkar di sargal di ñaanal Bamba tey sàkku ngeen gi cër atum ren mi mooy téeméeri màggal yi Bamba ñëw fi Tuubaa nu war koo sant màggal te sàkku yiw atum ren mi mooy téeméeri màggal yi jar njukkal Sëriñ Moustapha Mbàkkeem Sëriñ Bamba min sagal atum ren mi mooy téeméeri màggal yi tey ndigal te waxtaane Bamba ak am di day fekk balaak mbugal atum ren mi mooy téeméeri màggal yi waaju ñëw siyaar sant tey sellal na am cër bu ñëpp naw moo nun sax mbirum Seex Bamba ak xam di lun ca xam lu dul fas ko yéenee woote màggal ko am ngërëm atum ren mi daay ñaan yàlla ful fan yi may nu wér na wërsëg yi ak xéewal yi baawaan fegal nu lor allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin altine juróom-ñetti fan ci weeru sulier 2024 di benn fan ci weeru muharram 1445 Touba Daaru Xuddus Ahmadou Jong Bay Jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati maamamadan annaha nafusa wa siwaaya saahu tanfisa